Okay, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Mbokk àdduna rawatina yéen ñii di suivre seen bii di TV Junudullah nga xam ne mooy télé bi nga xam ne mooy leeral jamono. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku si yéen alhamdulillah. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sunu sëriñ bi muy Mawlana Mouhamadul Amin Diouf di ko ñaanal yàlla fan wu gudd loolu ànd ak wér ak wérle tabaarakallaahu. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sunu mbokk invité yi mooy ñi nga xam ne ñooy waa daara ji tamit ba tey fi lañ nekk ci daara Maam Modou Diouf muy Seydi Mouhamad Diouf, Seydi Bilal Ndiaye, Seydi Omar Diouf. Alhamdulillah, kon ñu ngi leen nuyu bu baax nga xam ne boo gisee plateau bii nag li ko waral mooy ne dafa am bés boo xam ne daara ji moo ko moom waaye Sénégal yëpp xamee leen ko waaye àdduna yëpp xamee leen ko. Bés boobu mooy bés bi nga xam ne ci la daara ji war a wane li nga xam ne moom lañ liggéey. Daara ji kon loolu la ñu wax mooy seen bés bi nga xam ne moom lañ gën a fonk. Kon tabaarakallaahu bés boobu war nañu waxtaanee ci lenn ñu xam ci waaye waxtaanee lenn tamit ci daara ji ba tey ñu xam ci incha allah. waaye ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ba dugg ci loolu incha allah danañu ñëw ci yooyu ñu leen tuddal benn par benn incha allah mbokk yi taataan ko. Kon ginnaaw loolu Seydi Mouhamed Diouf ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ñu lay bàyyi nga nuyu mbokk yi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk yi nga xam ne yéen yéenay suivre site TV Junudullah ñu leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Mawlana Mamadou Diouf nga xam ne mooy suñu sëriñ tabaarakallahu di ko ñaanal yàlla comme ni ñuy ñaanalee alxalifa Mouhamad Bachir Diouf yàlla yàggal ko suñu kanam tabaarakallahu comme ni ko Baye laay waxee rek presque nuyu nañ ñëpp nuyu ki nga xam ne delloo nuyu ki nga xam ne moo ñu njëkk a nuyu mooy Baye laay tabaarakallahu alquran moo ne wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha tabaarakallahu bu fekkente ne dañ leen naan nuyu islam na ngeen fay bi nga xam ne moo gën a rafet wala ngeen delloo nuyu bi nga xam ne moom moo gën a rafet kon nuyu nañ ko noonu la ñuy nuyoo tamit Seydi Omar Diouf Seydi Bilal Ndiaye tabaarakallahu di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp tabaarakallahu comme ni ko Baye laay waxee rek bésu daara ji la insha allahu taala nuqta yiñ ci war a waxtaanee yëpp Baye laay dina ko suluñu ci kattanu yàlla bu ko defee loolu lañ leen di tàggatoo. incha allah alhamdulilah macha allah jërëjëf sëriñ bi kon dañuy jàll rek profito incha allah jàll si Seydi Bilal Ndiaye. Bilal ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la wax nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan incha allah. wa aouzu billahi samiil alim min charri shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin sayidi almujahidin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ginnaaw loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara mbokki Sénégal mbokki àdduna képp koo xam ne mu ngi suivre site bii di TV Junudullah rek ñu ngi nuyu baax di la ziyaara yi diital suñu nuyu boobu suñu sang boobu nga xam ne moom lañu bàyyi kër ga moom Mouhamadul Amin Diouf ñu koy ñaanal yàlla yokku fanam yàlla may ko wér ak wérli yàlla lépp loo xam ne moom la bëgg a liggéey si diina ji yàlla kàttanal ko ko si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di si teg suñu xalifa Mouhamadul Amin Bachir Diouf ñu koy ñaanal moom tamit yàlla yàggal ko fi te sàmm ko te woyofal yéen bi tabarakallahu di nuyu suñu mbokk invité yi nga xam ne ñoom lañ toogal fii muy Serigne Mouhamadul Diouf ak Serigne Abdoulaye Dieng nga xam ne moo ñu invité ak Omar Diouf ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di nuyu suñu caméraman bi nga xam ne mooy Alhaaji Mor Dia nga xam ne lépp loo xam ne siiw na site bi rek ginnaaw yàlla tey moom la kon moom tamit jàmbaar la bu baax a baax ñu ñaan tam ngeen abonné di dégg nga ko di partager tabarakallah loolu mooy doxal site bi kon bu ngeen seetaanee di indi partager mbir yi di koy may doole moom tamit parce que kuy liggéey ku ne da nga bëgg avancement kon nag ñu ngi leen ñaan ngeen may ko doole bu baax a baax tabarakallah macha allah macha allah alhamdulillah
Seydi Bilal Ndiaye kon tabaarakallaahu dañuy jàll si mbokk mi di Seydi Omar Diouf sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي mbokk jullit yi ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di ñaan tabaraka wa taala yàlla nangu lépp loo xamante ne suñu jaamu la ci moom amiin yaa rabbi yàlla fulal ñu suñuy jëf yu baax jéggal ñu suñuy bàkkaar bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu jullit ñi yëpp rawatina ki nga xamante ne moo ubbi suñu xel tey ba lépp lu ñu xam ko ubbil ñu suñuy bët ba lu ñu gis tey mu nekk loo xamante ne ñu war a gis la yàlla ak moom la ubbil ñu suñu xel ba dàqal ñu ca bërëb ba ñu nekkoon dugal ñu ci bërëb bi nga xamante ne moo gën kooku nag soo ko xamul mooy Seydi Mouhamadul Amin Diouf ataana allahu baqa di ko ñaanal tabaraka wa taala yàlla yokku ay mbiram ci zahiran wa batinan ñu nekk ndongo boo xamante ne dañoo nekk ci bërëbam am lenn kàddu yoo xamante ne dañ ko bëgg a yëkkati rek ci am jubluwaay boo xamante ne dañ koo am mu nekk loo xamante dañ ko war a waxtaane su ko defee rek dina gis Abdoulaye Dieng dina ci ñëw ci kanam incha allah lu ci mën a am daal ñu gën koo tasaare asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay mbokk yi ginnaaw ba ñu jógee foofu incha allah rafetlu bu baax nuyoo yi nga xam ne mbokk yi nuyoo nañ ko alhamdulilah kon ginnaaw loolu dañuy fas yéene dugg ci liggéey bi nga xam ne ki nga xam ne si lañu moom lañu njëkk a jublu mooy Seydi Mouhamed Diouf sëriñ bi ginnaaw bañ la nuyoo nga delloo ñu nuyoo alhamdulilah dañuy fas yéene dugg ci liggéey bi xam ne ku ne mbir mu nekk nag am na sosuwaay mooy am na cosaan léegi daara ji ci boppam mooy daara Maam Modou Diouf yaakaar naa noonu la tudd bu ma juumul alhamdulilah kon daara ji ci boppam cosaanu daara ji maanaam moom kañ lañ ko sanc bëgg nañ koo xam incha allah moom daara ji kañ lañ ko sos nekkeen ba woon bañ ko sosee ndax loolu tabaarakallaahu loolu lañ bëgg nga jaaral ñu si incha allah. tabarakallah bàyyi lay jëm question bi am na solo muy sosuwaayu daara ji di daara Maam Modou Diouf sëriñ bi sos ko muy Mouhamed Diouf tabarakallahu ba mu koy sos mu àndoon ceeg rakkam bu baax boobu di Habib Diouf ak beneen rakkam boobu Muntaxa Diouf ñoom ñoo sosandoo woon daara ji ci benn koñ bu ñuy wax Médine fii ci Mbour fii ci Mbour lañ sosee daara ji waaw Médine koñ bu ñuy wax Médine année boobu 2005 la woon 2005 waaw 2005 lañ sosoon daara ji tabarakallah ñaari daara la woon sax benn bi Habib moo ko yoroon ca Njaareem waaye nag comme bëgg a ànd ak bëgg rafetal moo tax mu fekk si magam bu baax bii di Mouhamed Diouf fii ci Mbour ñu boole daara ji def ko muy benn daara loolu 2005 la woon ñu doon dund boo xam ne nii commencement ba demee wutoon nii comme ni mu demee nii c'est-à-dire daal avancement am na ci parce que boobu daara ji jumtuwaay yu mu am nii yëpp amu ko woon en même temps tamit njàng mi nu mu gën a avancé wu ko woon jamono boobu 2011 lañ njëkk a def conférence boobu wante ña fa mokkaloon 2 personnes la woon loolu sax am na ñeneen ñu ci war a wax waaye dama la bëgg a wax ne rek commencement am neexul woon demoon nañ ba nga xam ne tabaarakallah liñ naan xëyteen ci taal bi mooy c'est-à-dire ñàkkaa ndékki waaw ñàkkaa ndékki dañ daan xëyteen wala sax suñ amee ceeb ñu def ko comme genre sombi lekk ko ngir alquran jóg te commencement boobu boo ko xoolee te boobu maanaam sëriñ bi moom si loolu tamit lay ndékki waaw sëriñ bi ci loolu la daan ndékki amul woon leneen ci loolu kese lañ daan ndékki tabaarakallah nga xam ne jamono boobu boo xoolee commencement ak commencement yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn la premièrement moom dafa métti woon moom yonent bi ba mu nekkee ca Makka premièrement ba dafa métti woon muy woote tawhid laa ilaaha illallaah kon loolu dafa mel ni dafay répété wu ci képp koo xam ne yaa ngi sóobu ci yoonu islam yaa ngi sóobu ci yoonu njub loolu moo nekkoon commencement cosaanu daara ji wante dem nañ di avancé ba fay laay alhamdu njàng mi tamit demee kii wutoon nii avancé wutoon nii waxoon naa la ne ñaari kàng lañ génne woon waaye léegi alhamdulilah dem na ba léegi tabaarakallah lim bi di gën a yokk xam naa loolu gars yi dinañ ci ñëw incha allah mais daal loolu mooy cosaanu daara tabaarakallaahu
alhamdulilah kon 2005 lañ sos daara ji tabaarakallah te boobu ndékki jafe woon na fi loolu kon xam nga fu ndékki jafe moom tabaarakallah añ waxatuñ ko wala reer alhamdulilah te boobu wax nga leeral nga maa ngi jégalu dama xaw a soj moo tax maa ngi jégalu bu baax te wax nga ne sëriñ bi boobu ci loolu lay ndékkee te boobu est-ce que boobu fekk na maanaam ñu ngi jégalu ci wax ji denc na soxna wala boobu ndax dencagul soxna ak yooyu waaw commencement daara ji foofu buñ koy sanc 2005 boobu sëriñ bi dencagul soxna déedéet ndax dund gi maanaam dund googu noonu ba ngeen koy dund boo fekk na soxna ñëw na déedéet boobu soxna ñëwagul boobu sëriñ bi yàlla dogaloon na dencagu doon soxna waaye nag benn dëkkandoor kër gu ñu dendaloon muy kër Pa Gassama foofu ca Médine foofu la ko yàlla kii jagleel soxna mooy aawam bi tey alhamdulilah loolu nag yaakaar naa ne 2005 dem na 2006 7 yooyu noonu ba côté 2008 2000 yooyu parce que taawam moom 2010 la judd alhamdulilah alhamdulilah kon côté yooyu daal laa koy naatable loolu da jàpp ma date bi exactement mais boobu amul woon soxna macha allah alhamdulilah ba tey dañuy continuer jàll si suñ benn mbokk Seydi Bilal Ndiaye ba tey maanaam Seydi Bilal Ndiaye alhamdulilah ba tey dañoo dégg Seydi Mouhamed Diouf wax kàddu yoo xam ne yu am solo la mooy si wàllu daara ji nga xam ne daara jaa ngi sosoo woon fii ci Mbuur fële ci Médine alhamdulilah tey ñu nekk fan fii ci kër Samba laa naa la daara ji nekk léegi wala koñ bi tuddul noonu alhamdulilah kon léegi moom dégg nañ ci biir waxam mu ne daara ji ba ma sosoo bu njëkk boobu lekk yu mel ni wàllu lekk ak dund yooyu jafe na fi lool nga xam ne loolu mooy aadaay daara bu ne buy sosu waaye mbir mu baax mu ne rek laay wax alhamdulilah waaye mbiru nitu yàlla noonu lay doxee léegi Seydi Bilal Ndiaye ndax daara ji ni mu doon doxee noonu lay doxee ndax dundin boobu noonu nekkoon fi moo fi nekk ba léegi wala loolu laa bëggoon laajte insha allah waaw alhamdulilahi rabbil alamin tabarakallah mbokk ñu ngi nuyuwaat beneen yoon macha allah mel ni mbokk dafay laaj bu am solo ndax daara ji niñ doon dundee bu njëkk ndax noonu la ñu dundee ba tey déedéet sang bi alquranul karim képp ku koy liggéeyal mënoo taxaw benn bërëb da ngay génn di avancé rek di dem ndax lu gars yi wax amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am bu njëkk météo na trop comme na ko mbokk ñu waxee waaye léegi mu sant yàlla bu baax alhamdulilah léegi moom sant yàlla bu baax macha allah léegi dundin bi nga xam ne moom la daara ji di dundee ndax état moo leen koy jox wala daara ji ñoom ñoo koy fàggul seen bopp di ko dundee waaw mbokk mi wax dëgg yàlla bu ma la waxee ndax gis nañ daara yoo xam ne état moo leen yor wala mbooloo yoo xam ne état moo leen wala ay nit ñoo leen di financé yu demee noonu dëgg looloo tax waaye ñun de mbokk bu ma la waxee dëgg moom ñun yaakaar naa état sax xamuñu waaw état xamuñu yàlla daal moo def coobareem ak mën-mënam ak dimbali alquraanam def ko si daara ji di koy jaarale si sëriñ bi waaye daal bu ma la waxee dëgg daal état xamul kan mooy daara Diouf macha allah waaye tey nag ñëwuñ kenn waaw yàlla jaarale su ñun état de waaye jaarale si ñun suñu sëriñ loo xamante ne duñ tàllal maanaam allahu daal waaw si allahu subhanahu wa taala moo jara wékku te ñun si moom la ñuy wékku lépp lu ñu bëgg rek moom la ñu koy ñaan macha allah léegi daara ji maanaam barab bii nga xam ne fi lañ dëkk ñoom ñoo ko moom wala sëriñ bi maanaam wala dañ leen koo jox yu demee noonu genre waaw bërëb bi moomuñu ko te xam ngeen ne lu toll si 100 nangam doomu aadama fu ñu nekk war ngeen xam ne bërëb boobu warul nekk bërëb boo xam ne bërëbu luy lay doon wala bërëbu àll bërëb bu war naa nekk bërëb boo xam ne ñun ñoo ko moom waaye nag yàlla dogal na bërëb bii tey ñu nekk moomuñu ko moomagu leen ko déedéet moomaguñ ko alhamdulilah ndaxte bërëb bi buñ fi ñëw yaakaar naa benn appartement lañ fi fekkoon boo xamante ne lu ne moo fi nekkoon amoon na ay ñax ak yeneen yoo xam ñoo fi nekkoon ñu ñëw ak suñu góorgóorlu fexe dindi fi loolu yëpp appartement bi yaakaar naa 4 néeg moo si nekkoon te daara ji léegi daara ji nombre bi fi nekk yaakaar naa war na bëri ndax lu war na tollu xanaa lu mu gàtt ay 300 personnes waaw wala yu demee waaw léegi xam nga loolu ndax wax nga sa biir yi wax ne 4 néeg te 4 néeg xajul foofu dafa am ay yeneen néegu zinc yu ma gis si biir daara ji léegi néegu zinc yooyu ndax dañ leen koo jox wala yooyu kan moo ko def dëgg la wax naa la sànq état xamuñu
kon néegi zeng yooyu ngay gis noonu ak lu ñuy bëri lu ñuy taaru sang bi moom moo volonté wu génne xaalisam def ko waaye nekkul dañoo dimbale du waajur du keneen ak keneen te yaakaar naa ne sang bi fu mu toll nii moom dafa yor njaboot comme ñëpp nu ñu yoree njaboot yaakaar naa ne alalam waroon na koy jël di koy def si njabootam waaye ak feneen mais mu jël ko di koy delloo si biir daara ji itam te loolu noonu waajur la waroon ñoom seen bopp waroon neen volonté wu def benn coalition boo xam ne dañuy ànd jàppale daara ji di dajale loo xam ne at ba at dañ koy jël jàppale ko daara ji waaye tey lu ñëw sang bi mooy génnee xaalisam def ko si te moom dafa yor njaboot comme ñëpp nu mu yore njaboot jàmbur noonu la yore njaboot bopp moo xam dee naa war a dundal macha allah léegi bëgg nañ xam tamit maanaam daara ji xam nga képp koo xam ne yor na sa doom sa kër bu feebaree yaa koy faji léegi nag daara ak ni mu demee ndax yéen da ngeen a am hôpital boo xam ne moo leen jël en charge wala état moo leen ko jël wala képp koo xam ne daf feebar way juróom moo koy jël si faji ko wala sëriñ bi mooy faj wala nu muy demee waaw mbokk mi daara ji day amuñ hôpital boo xamante ne foofu la ñu fajoo si gratuite naam nit bu feebaree sang bu mooy dem def kémti lay kàttanam encore ci xaalisam def kémti lay kàttanam si xaalisam du bëgg sax waajur yëg bu soñoon nit dina fi feebar mu faj ko bu mu wéete waajuram du yëg waaye des fois bu feebar bi demee ba nga xam ne nag nar naa demee neneen boobaa moom comme ni ma la ko wax sànq rek dafa yor njaboot war a dundal njabootam boobaa itam dafay woo waajuram mu ñëw jël si ko yóbbu ko faj ko waaye daal nit bu feebaree bëri na fi ñuy feebar mu faj leen buñ wér te waajur du yëg du tin moo tax man la waajur itam dañoo war di gëstu sëriñ bi macha allah kon lu am solo la macha allah kon mbiru daara ji buñ koy wax bëgg maanaam àdduna xam ko xam ne daara Maam Modou Diouf maanaam nekkuñ ci lenn ak tapale maanaam lépp loo xam ne nekk nañ suba ba ngoon ñu ngi koy wane te du dara lu dul liggéeyal alquran yaakaar naa loolu kese moo leen ñor te incha allah la 14 janvier la incha allah la 14 janvier mooy bésu daara ji bés boobu incha allah bu jotee da ngeen si xam dara kon ba tey duñu taxaw comme dégg nañ kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la Seydi Bilal Ndiaye wax na ko ci mbiru daara ji nga xam ne daara ji képp koo xam ne dafa feebar parent moo ko waroon di faj ndax képp ku ne boo nekkee sa kër de boo feebaree bu sa doom feebaree yaa koy faj kon loolu waroon na maanaam kon waajur yi di ko faj dafuñ ko sëriñ bi di fajal boppam alhamdulilah waaye moom nag damay dégg léeg-léeg ci waxam mu ne moom maanaam alquran jóg rek maanaam damay déglu waxtaanam yu bëri mu ne alquran jóg rek loolu rek moo ko ñor kon moo tax damaa yaakaar ne moo tax muy jaayante si loolu waaye moom dafalul kenn yàlla rek lay defal te yal na ko yàlla fay bi jaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah kon nun la ñuy jàllee sun beneen mbokk mi muy Seydi Omar Diouf waaw kay macha allah ba tey noonu la ñuy jàllee ci mbokk mi dañoo amoon ay question yoo xam ne bëgg nañ la ko posé ndax dégg nañ ñu ne bésu daara Maam Modou Diouf ñu ne ñoom bés bi xamuñ lu dul loolu te bés bi moom rek la ñu bëgg bés boobu mooy bésu lan mooy bésu alquran alhamdulilah kon bés boobu maanaam yéen nan ngeen koy waajee ak bés bi naka lay tëddee loolu tamit bëgg nañ koo xam yan programme ngeen teg ci bés bi macha allah di nuyoowaat rek deuxième nuyoo di wax ne daara Maam Modou Diouf moom fii ci Mbour programme la boo xamante ne dañ koy amal chaque at waaye waajtaay bi tamit bëri na yoo xamante ne da ciy am ndax programme du tuuti rawatina nag ki nga xamante ne dafa nekk ci daara fayee ko wut salaire amut ay ndongo yoo xamante ne tolloogam nu noonu wax dëgg doomu daara ji tolloogut noo xamante ne dina mun a jël programme angu ko waaye programme bi moom nuñ koy waajee ñoo ngi koy waajee ci rafetu njàng nga xamante ne àdduna ñëpp moom lañ ñu xamee alquran ju rafet alquran ju set alquran ju neex wax dëgg neex yàlla loolu lañ koy waajee macha allah ak yaru xale yaru boo xamante ne képp koo xamante ne am nga waajur nga nekk fii sa doom nekk ci daara ji soo ñëwee soo janoo xale yi da nga bég ngir ak yar bi nga xamante ne Mouhamadul Amin Diouf def na ko ci ñoom loolu rek la ñuy waajee bés bi lii la jàng alquran
ak ñi nga xamante ne yàlla sedd na leen ñu am cër ci alquran ñu jox leen an seeni shahada ak def ay ñaan yoo xamante ne dinañ ko ñaanalee ko way jur yi waaye nag am na yeneen yoo xamante ne ñoo ngi ci biir yoo xamante ne macha allah bëgg nañoo xam sax loolu incha allah dinañ si ñëw waaye maanaam bis bi dañoo dégg bis bi léegi bis bi ndax yàgg nañ ko daf wala ren la ñaati édition daal ndax bésu daara ji nag yàgg naa am bu mu njëkkee am nag mu ngi amoon 2011 nga xamante ne li nga xamante ne mooy leeralu jamono tey nga xamante ne dañ koy naan TV Junudullah daa mel ni Junudullah ci boobu la génn nga xamante ne mooy heure Junudullah bi may dégg Junudullah macha allah bi nga xamante ne da nga koy dégg tey Mouhamadul Amin Diouf moo ay ndongam di doon dawal ci benn bés boo xamante ne bésu alquran la ñu koy wax 2011 ndongo yi di daw nag di daw ba nu ñuy dawee daal moom yéem na ko yéem képp koo xamante ne da ngaa teewee bés boobu léegi nag bu mu jëlee micro bi di sant ñëpp moom daal dafa xool ñëpp xamul lu mu leen war a wax rek nga xamante ne góor yàlla moom xaal jógal ko rek ci xaal jógal ko rek nga gis kàddu googu fa mu bàyyi ko sax kenn xamu ko macha allah nga gis mu ñëw mu ne ñii de man de gisuma ci yenn ci ñoom lu dul ay soldaaru yàlla kon soldaaru yàlla Junudullah loolu lay firi alhamdulilah kon loolu bés bi daal loolu la 2011 la njëkk a am 2011 ci la tur bi nga xamante ne mooy leeru jamono tey mu TV Junudullah ci la ko Mouhamadul Amin Diouf génnee woon mu jóge ko fa mu bàyyi ko ñëw ci moom macha allah léegi bu mu amee 2011 nag boobu amoon nañ lu toll ci ay kàng waaye bëri wutoon mu nekkoon ñaar yoo xamante ne amoon nañ ko waaye lépp lu ñuy fësal ci internet tey bëri na ci ay daara li Mouhamadul Amin Diouf di fësal ci alquranul karim bëri ci ñoom alhamdulilah léegi mu amoon 2011 mu amee 2011 nag amul 2012 2013 daa mel ni ci 2013 Mouhamadou Diouf mii ci ña nga xamante ne jotoon nañ seeni shahada moom ca la bokk mooy Mouhamadou Faye léegi nag mu am 2013 amul 2014 mu am 2015 moom amee 2015 ñoom Pape ñoom alaaji ñooñu ci lañ bokkoon léegi moo amee 2015 amul 2016 am 2017 2015 boobu nag 2015 boobu ci nam ñoom Youssoufa amoon shahada Youssoufa Wilane léegi nag 2016 amul 2017 mu amaat 2015 boobu nag ñun ci la yàlla dogal ñun ñii sax ñu ñëwaale ci daara ji 2017 moo am 2017 bu mu amee nag daa mel ni demoon nañ ba am 8 kan xaw ma 7 léegi nag mbir mi moom fu mu gën a yokkoo moo ngi amee ci 2018 bi 2018 ba 2021 bi macha allah 2018 moom ci la njëkk a génnee lu ëpp ñaar fukki kaan 2018 ci la njëkk a génnee lu ëpp ñaar fukki kaan léegi 2021 nag ñu génnee tamit lim bu takkoo takku nga xamante ne jege na 30 waaye bés bi nga xamante ne moom mujj nii daa mel ni wane woon nañ lu pontu ci fanweeri kaan ak juróom benn muy 36 kaan muy bés bi nga xamante ne moo amoon ci 2022 kon soo ko xoolee dafay nekk juróomi édition yoo xamante ne amaale na te da ngay gis mbir mi day gën a yokku macha allah alhamdulilah kon bu ma la déggee daal maanaam ba affaire yi sosoo ba léegi mooy programme mu daara ji boobu ba léegi daal mu ngi toll si juróomi édition alhamdulilah kon li mbokk mi waxoon ba léegi wuteewul mooy daara Mame Modou Diouf 2005 lañ ko sos alhamdulilah ba tey programme bi maanaam ndax programme bu jotee état day jël alalam di jox financer sëriñ bi wala sëriñ bi moom ci boppam mooy financer programme bi wala yeneen mbokk comme ni nga ko gisee association yi daara ji ndax am na ko wala yu demee noonu yooyu tamit bëgg nañ nga leeralal ñu insha allah macha allah am na solo ndax dañuy gis programme bu jotee ñenn ñi dem mairie ñu leen abal ay kii bagage ak yu demee noonu yooyu bëgg nañ nga leeral ñu si daal insha allah macha allah loolu am na solo moom pour dem ci mairie sax di tàllal loxo loolu si ki nga xamante ne mooy borom programme moo ko njëkk a bañ moom tàllalut kenn loxo alhamdulilah yàlla suñu borom kese la tàllal loxom ne ko maa ngi nii te yàlla rek a ko doy nit amut loo xamante ne doy na Mouhamadul Amin Diouf Mouhamadul Amin Diouf lu mu soxla yàllaa ko mën a jox waaye du nit wér na programme bi nag lépp lu ci aajowoo yàlla dogal na ci loo xam la koy jaarale
amut lenn su nekkee base bi nga xamante ne xam nga dañuy wax base 200 000 bala 300 000 loolu jafe na ci baadoo la waxatuma rek ki nga xamante ne dafa nekk ci ruqam deful dara lu dul jàngale alquran ak jàngale xam-xam mu toog di luye ay base 200 000 kon soo xoolee nag ba dafay nekk 250 000 léegi nag loolu est-ce que ki nga xamante ne dafa nekk ci mairie mën na koo defal sëñ bi ku dul jalla jalaaluhu kon yàlla rek moo ko mën a defal loolu yëpp moo dafay nekk loo xamante ne moo koy financé moom mooy jël base ba mooy lépp luñ ca war a togg moom la te amul kenn ko xamante ne mos na koo dégg mu onk ci loolu macha allah sa am mu ko ci àdd yan na am tànki kanam kese kon alhamdulilah kon programme bi daal lu mu rëy rëy ak nu mu mënti toll incha allah yan na ko yàlla yokku nag alhamdulilah kon lépp incha allah sëriñ bi moom ci loxoom la ko yàlla di teg tabaarakallaahu kon yan na yokku waaw waaye ñun ñëpp bañ see xëpp suñu alal bañ see xëpp suñu ñaq ba nga xam ne du si defati dara ñun ñuy def lépp insha allahu taala yan na ko yàlla def tabaarakallaahu kon duñ def dara dañuy insha allah danañ dellusiwaat waaye dañuy jàll sunu mbokk mi mooy Mouhamed Diouf ba tey insha allah waaw kay ba tey mbokk ñu gis ne tamit daara ku ko xam ko ci yalwaan waaye dañoo dégg mbokk mi lu toll 200 personnes wala 300 personnes loolu yaakaar naa ne dana jafe loolu nit ku leen yor ñu gis ne tamit tabaarakallaahu ni ñu xamee daara léegi xaw na yéeme lool ni ñuy yàqee seen der boobu xaw na yéeme lool mu nekk wàllu yalwaan nga xam ne dama yaakaar ne benn sëriñ daara bëggul ko waaye ñàkk pexe rek moo leen siy dugal waaw sama njortu sama xalaat bu gàtt loolu la ma jox waaye loolu tamit laa yaakaar ne moo am waaye ñu gis wàllu yalwaan mu nekk loo xam ne lu doy waar la ndax daara ji ñoom si njàng ndax xam nañ daara moom jàng si jàng yalwaan kese loolu kese lañ am wala dañ cee boole liggéey ak liggéey bi yan genre liggéey la bu fekkee am na loolu tamit bëgg nañ nga leeral nañu ndax daara ji dafa bokk ci ndax Maam Moodu yaakaar na xanaa li ñu déggee turam warul mën a nekk ki nga xam ne day yem rek ci toog rek maanaam dafa bokk daal si sëriñ daara yi nga xam ne maanaam dama yàlla jégal dañuy dem yelwaani indi di tabax ak yu demee noonu loolu tamit bëgg nañ nga leeral ñu si alhamdulilahi rabbil alamin Baye Laye Dieng ni nga ko waxee tabarakallah question bi am na solo muy wàllu liggéey ak wàllu yalwaan ak yu demee noonu waaw sama njortu de bu dee sëriñ bi moom wóor na ma ne moom bëggul yalwaan alhamdulilah bëggul taalibe yi di génn di laaj wante nag as gor moom meewut maanaam di dem ci nit di ko laaj wallahi moom bu fekkonte ne comme ni ko gars yi waxee Sidi Omar am na solo bu fekkonte ne ak Bilal bu fekkonte ne tey dafa yëkkati loxoom dem di tàllal ëppale na lii waaye moom lu sell lay wut macha allah la maamam nekkoon daal ci alquran nga xam ne mooy Mamour Diouf moom lañ ko tuddee mu tuddee ko daara ji di daaree alquran dong ñor ko nga xam ne su demaan ca tool ya bëggul kenn ku ko jàppale moom da daan ñaq di dundee dem ci maqaama ba nga xam ne suuf si daf koy rus bu bayee maanaam mbay mi du meññ macha allah ndax toll ci wilaaya foo xam ne nii suuf si boppam moo bëggatut muy bay ci kawam kooku foofu la tolloon buy dem day yóbbaale satala kooku mooy maamam waaw kooku mooy moom lañ ko tuddee macha allah buy dem day yóbbaale satala leen la yóbbaale satala ak li muy bayee ak téere alquran xool kooku fu mu tolloon ci alquran moom nag loolu la ñëw maanaam di continuer mission boobu ni ko mën a waxee ci zahir dafa ñëw di continuer mission boobu maanaam lenn lay def li muy am yëpp ci mbay ma la koy wutee maanaam kon moom day dem di bay boo demee dëkk bu ñuy wax wënd boo rombee Kaffrine foofu lay bayee ay toolam macha allah parce que ay hectares la fay bay en même temps tamit daara ji nekkul ne ñun dañuy jàng rek waaye nekkul ne dañuy yelwaan kese mais dañ cee boole liggéey kon daara ji daal njàng la ak liggéey kon Maam Moodu ci loolu lay yar ay xaleem ci loolu lay yëngu bu nawet jotee ñi nga xam ne tabaarakallaahu yàlla def na
ñu am kattan mën a liggéey ku nekk xusuusiyam daf ko jox ñi nga xam ne yàlla jox na leen kattan da leen yóbbu fële xam nga daara nekkul ñëpp ay yem am na koo xam ne ni xelam du neex mais dañ koy fexe liggéeyloo jàngal ko liggéey mu am barke ñooñu fale leen di jaarale waaye teewut bu ñuy jàng ca àll ba dañ fay jàng di def lépp di liggéey leen di jox darsu buñ demee tool ba ñëw ñu jox leen darsu ñu fanaanoo ko bu bët setee ñu tari ko en même temps tamit daara ji fii da ngay gis muy créer ay tool yoo xam ne nii dañ koy bay ci pàkk yoo xam ne nii yeggut ñu fay bay ay tool naana loolu yëpp pour taalibe yi am maanaam liggéey mën a liggéey ba nga xam ne buñ ñibbee kenn du leen yëpp loolu moo tax sëriñ ndax léegi-léegi sax da ngay génn sax comme lu mel ni côté Saalum géeg yu demee noonu ñi ciy tooñ taalibe yi naan taalibe yi dañoo yembar ñoom duñu mën a liggéey ndax taawoon bi lañuy topp ak yu demee noonu te ndawam foo leen gis kon xam nga ki nga xam dañ koo tàggat ci liggéey ak jàng kooku du dem fen ba sonn te du dem fen ba torox ndax lu mu jàng-jàng lu mu am xam-xam kon bu fekkee ne gisul lu mu jàngale rek day lem xam-xam ba toog ci dem liggéey kon tamit loolu lu jar a bàyyi xel la kon daal Maam Modou ndeke daara ji nekkul ne njàng kese moo fi nekk waaye tamit njàng alquran kese yaakaar naa ñu bëri moom lañ xamee daara ndax daara yu bëri lalatuñ darsu ndax darsu moom yaakaar naa maanaam bu fekkee ne léegi bëri na maanaam bu fekkee téeméer la woon fukk yi mu ngi bëgg a daw léegi maanaam ndax daara ji tamit en même temps mu ngi am darsu wala alquran ji kese mooy dox loolu tamit bëgg nañ koo xam. waaw daara ji mu ngi am darsu. waaw presque ay darsu mooy am ci biir daara ji. macha allah. ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi leen di yar. ci wàllu alquran bu jàngee alquran ba mokkal ko. alquran nekkul ñëpp ko mën a mokkal. mais ñi nga xam ne tamit yàlla def na ñu puus mënu ñoo mokkal. dañ leen di maanaam former ci wàllu xam-xam ñu jàng ko. parce que tekkiwut ne képp koo xam ne rek mokkalul alquran warul am xam-xam. maanaam moom noonu lay yaraatee. daara ji am na ñetti darsu. yoo xam ne nii daf fiy dox. ñetti darsu yoo xam ne dafay dox ba ñeenti darsu yoo xam ne dafay dox tabaarakallah kon loolu day firndeel ne rek maanaam day firndeel ne rek maanaam mu ngi liggéeyal xam-xam mu ngi liggéeyal xam-xam am na ay darsu loolu nag daf koy def pour ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di jàng xam-xam balaa ñuy génn ñu géejal souvent nga gis sëriñ boo xam ne waxuñ bu ngir kenn waaye sëriñ boo xam ne dafay yar ay taalibeem mais day yàkkamti samp moom nag yàkkamtiwul loolu ku nekk togg bi day ñor xam nga ndongo daara togg bi day ñor wér na bu ñoree nag togg bu ñoree soo ko yëkkee rek ñu mën koo lekk en même temps dama daan dégg sax si waxu mag ñu naan maanaam ceeb bu amul xorom kenn du ko lekk te tamit taalibe boo xam ne njàngam àggul tamit wala ki nga xam ne day jàng te formé wuñ ko muy maanaam ca la muy jàng maanaam pour mu mën si am si xarañteefu jàngale bu paree maanaam du ko mën a pratiquer normal kon looloo tax mu nekk ci loolu maanaam muy joxe darsu bi en même temps moom dafa yor darsu moom it ba léegi boole koog tabaarakallaahu yeneen yitte yi alhamdulilah kon ba tey ñu ñëw si même njàng moom njàng alquran bi comme xamoon nañ njàng bu mu njëkk ma nga xam ne macha allah alhamdulilah ñu ngi sant suñu mag ñu bu baax di leen gërëm rafetoon na waaye maanaam waxkat bi dafa wax ne jamono moom nu muy doxee rek da ngay war di dox di ànd ak moom alhamdulilah ñu toll si jamono boo xam ne njàngam baral moom ndax alquran sax moo ñu ko wax laa tuharrik bihi lisaanaka li ta'jala bi alhamdulilah kon mu nekk loo xam ne lu yéeme la ndax alquran moo ñu ko digal kon war nañ koo sàmm wante léegi loolu ndax njàng moomu la daara ji jàng mooy tajwid wala daara ji moom dañoo yem ci baral bi kese ndax daara ji loolu lañ ko formé ci baral bi wala tamit tajwid bi tamit bëgg nañ nga leeralal ñu si insha allah alhamdulilah bu fekkente ne daara ji moom ñoom ñu ngi jàng téere bu ñuy wax xafsu ak warsu ñaari riwaay yëpp lañuy jàng ñaari riwaay yëpp lañuy jàng dañuy jàng xafsu dañuy jàng warsu xafsu nag mooy téere bu weex bi warsu mooy téere bu xonq bi yëpp dañ koy jàng même man seen riwaaya warsu laa mokkale alxuraan alhamdulilah riwaaya warsu mais bu ma demee boo jàng riwaaya warsu ba noppi
dama jàngaat riwaay Xafsu moom moo ma ko doon jàngal alhamdulilah daara ji li alquran naan warattil qur'ana tartila loolu lañ jàngee alquran dañ koy maanaam jàng ci toftale ci tajwiidan la ñuy jàng maxaarijul xuruuf yi dañ koy génnee macha allah dafa am ñoo xam ne dañuy former ay maxaarijul xuruuf ñoo xam ne ni ay iji booy nekk ci suuf maxaarijul xuruuf ñoom ñoo leen koy xamal buñ demee ba màgg nag ñu génnee leen maanaam daara ji comme ay classe la am maanaam dafa am ay classe comme niñ koy déggee mooy ay jàngu-jàngu ay jàngu-jàngu dafa am ay jàngu-jàngu pour ñi nga xam ne dañuy yëngu ci ay français moo tax ma ne ay classe ay jàngu-jàngu jàngu yi kii nag bu demee ñii ñooy former ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu tajwid bi iji bi pour former booy yi génne leen maxaarijul xuruuf yi bu ñu demee ba commencé yéeg nag ñu jox leen ñeneen ñu jàllale leen maanaam loolu yëpp pour maxaarijul xuruuf yi mën a set mais daara ji lenn la sosoo muy tajwid mosuñ fee jàng baral képp koo xam ne sax bu njëkk am na ñoo xam ne bu ñu fi ñëwaan ci daara ji dañuy fekk daara ji di jàng tajwid ñoom sax duñ jàng tajwid waaw en même temps foofu bëgg naa faa laaj léegi ndax léeg-léeg xanaa nit dana jugee yeneen i daara comme lu mel ni njaareem ñu baal ma nga xam ne léeg-léeg maam baral dafa bëri xëy na léegi moom ñu bëree bëri ñu ngi koy dàq wala yeneen i daara léegi ndax ñooñu bu ñu ñëwee tamit noonu nga leen di continuer wala sax ñoom bu ñu ñëwee dafa am leneen loo leen di formé wala nan nga leen di formé ba nga xam ne tajwid bi tamit dana mën a nekk si ñoom loolu tamit bëgg na d'accord ñooñu nag souvent bu ñu ñëwee am na ñoo xam ne nii duñ neex a defar parce que seen làmmiñ bi daf koy xes a miin mais gis nga programme yi ñuy def conférence bi buñ gisee seen morom mi di jàng alquran bu set loolu leen di attiré waaw da leen di attiré ñu ñëw am na sax bu njëkk maa ngi ko doon expliqué sànq boo ñëwaan jàngoo li nga xam ne mooy tajwid nga fekk sa morom mi di jàng tajwid ci seen njàngi ni tajwid boobu maanaam ak dégg bi nga koy dégg alquran bu set bi li nga yàggaa dégg rek gis nga làkk sax soo ko déggut soo ko yàggee dégg bu yàggee nga dégg ko loolu la ñuy def boo adopté wu ci loolu commencé mën tajwid am na ñoo xam ne bu ñu fi ñëw jànguñ tajwid mais nag comme daara ji tajwid la ñuy jàngale ñoom dañuy ñëw ànd ak ñoom ci loolu waaye boo ñëwee nag dinañ la former benn ñu xamal la xaraf yi nga xam ne ñoo gën a jafe pour wax ko am na ay xaa ra ak qoo za maxaarijul xuruuf xaraf yi nga xam ne ñoom moo leen di jaaxal bu ñëwee dañuy jël kaye rek bindal la léegi boo yeewoo ci xaraf yooyu rek léegi tartil bi moo des mooy toftale bi ngay toftale aaya waaw ndax du jafeeti ndax boobu xam nga maanaam nday ba pare te boo ko xamee daanaka liggéey bi du jafeeti alhamdulilah kon jërëjëf waa daara Mame Modou Diouf ba tey bu ñu fàtte tamit bés bi nga xam ne moom la ñuy waajal mooy le 14 février le 14 janvier kon alhamdulilah le 14 janvier moom la ñuy waajal te ñu ngi oo waa adduna yëpp nag bés bi nekkul bés bu ndaw alhamdulilah kon na ko ñëpp teewee tabaarakallaahu ba tey du ñu bàyyee dañuy jàll si mbokk bi muy Bilal Ndiaye alhamdulilah comme mbokk mi ba tey ñu ngi rafetlu bu baax Seydi Mouhamed Diouf kàddu yooyu mu wax Seydi Bilal Ndiaye alhamdulilah ba tey mooy xam nga daara ju ne mbir mu ne sax laay wax mbir mu ne tabaarakallaahu day am noo xam ne moom lay tëddee dañ naan loo xam ne amul programme rek waaw du àgg wala sax maanaam bu demee tamit waaw ay ayib lay kii rek ndax daara ji seen programme bi nga xam ne maanaam moom la ñuy ñëwee comme koo xam ne day jëlee nit feneen indi ko buy ñëw nan la ñuy daara ji di tegantoo ak moom ndax day ñëw rek indi ko dam yoonam indi saak comme noonu yéenay lijjanti yeneen yi wala yéen nan ngeen ko programme yi wala alhamdulilah rabbil alamin mbokk mi ñu ngi lay nuyuwaat bien yoon comme ni ma la koy waxoon sànq rek waxoon naa la sànq ne la sëriñ bi dafa am njaboot goo xamante ne moom moo leen di dundal kon yaakaar naa bu naree bool yooyu yëpp dafay métti si moom bu fekkee ne dafa am koo xam ne dafay waaj ñëw si daara ji boo ne allo diw dama bu mu ñëw si daara ji dañ lay wax ne na indaale gaal indaale allo indaale kaamil bi muy jàngee sart yooyu mooy nga xam moom lañ teg si yow ak basan ba nga xam ne moom lay tëdd léegi nag yooyu way jur bay xool ndax basan nga koy jënd wala malaa nga koy jënd sans dépend sa doole fu mu toll waaye yooyu daal da nga ko jënd ndax boo ko deful bu ñëwee fii dafay tumuranki moo tax ñu bëgg gaal boobu noonu ak xomb yoo xam da ngay tëj mu mën a sécurité ay yéreem ba nga xamante ne maanaam ku ne xam ne daara moom dafa xaw a doy waar moo tax faaw mu am sécurité bu baax a baax moo tax ñu bañ njumte am si biir daara ji moo tax ñu leen a indaale gaal ak ay caabeeg yëpp mu tëj ba nga xam ne lu mu soxla dem defal ko boppam
léegi xale boobu tamit bu ñëwee xam nga léeg-léeg daara am ay xale yu ndaw léegi xale boobu bu ñëwee ndax dañ koy jël rek bàyyi ko noonu ci biir daara ji wala dafa am neneen noo xam ne ci lay tëddee ci biir daara ji waaw xale bi bu ñëwee rek duñ ko bàyyi si biir daara ji kon nan ngeen ko programmer waaw xale bi bu ñëwee bu fekkee ne moom mosta jàng bu ñëwee dañu ko dugal si classe ba nga xamante ne mooy non comme wàllu nekkin bi laa wax wàllu nekkin bi waaw bu ñëwee waaw dafa am si groupe boo xam ne sans dépasse tund bu mu dëkk dañ kaa def par tund ndax daal ñu mu toll nii boo ko bàyyi noonu comme taifa daal taifa parce que daal ñu mu toll nii boo ko organisé wul rek du baax lu amul organisé baaxut kon faaw ñu organisé ko noo xam dafay baax léegi bu ñëwee dañu xool ban tund la jógee ñu jël ko boole ko si waa groupe boobu bu fekkee wàllu Jolof bu dee wala wàllu Saalum waaw wala wàllu Ganjaay waaw wala Kaolack ak kenn ku ne bu foo jógee rek am na ku fa doon mag kooku la ñuy woo ne diw kii kat seen dëkk la jógee si yéen la bokk nga jël dugal si néeg si néeg boobu lay fanaan yére mi foofu lay nekk gaalam foofu lay nekk foofu lay añee foofu lay reere foofu lay defee lépp li muy def si groupe boobu la koy defee ndax organisation boobu moo tax daara ji mën a dox ndaxte daara ji nu mu toll nii boo ko organisé wu du baax kon tam faaw ñu mën kaa doxalee noonu daara ji mën a avancé itam macha allah kon daal wàllu tëdduwaay wàllu nekkeen bi daal ak yooyu loolu nga si indi mooy ne xale bi bu ñëwee ci daara ji bees alhamdulilah kon li muy indaale li ngeen ko laaj mooy matelas bi muy tëdd mooy basan bi muy tëdd ak gaal ak alawa gi nga xam ne moom lay jàngee ndax taalibe kenn ku ne xam na ne taalibe bu jàngee ba wàcc li si des mooy bindi jàngi bindi kon alawa ji moom lay jàngee bindi alhamdulilah bu fekkee ne ki nga dal ak kaamilu alquran bi muy jàngee macha allah kon loolu xanaa wayjur bu nekk war na koo mën a jàppalee doomam ndax loolu moom yaakaar naa wayjur bi la war alhamdulilah tabaarakallaahu kon ba tey ñu ngi ci bés bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy 14 février bi 14 janvier bi maa ngi jégalu si njumte yi 14 janvier bi alhamdulilah kon 14 janvier boobu ñu ngi koy waajal bu baax waa Daara Mame Modou ñu invité nañ ñëpp waa bitim réew waa Sénégal surtout waa Saloum ñoom ñëpp invité nañ leen alhamdulilah na ñëpp ñëw tabaarakallaahu ba tey dañuy jàll suñ beneen mbokk bi muy Seydi Omar Diouf alhamdulilah moom it ba tey ñu continuer si laaj yi nga xam ne ñoom lañ ko doon laaj muy wàllu programme daara ji ba tey ñu ngi si Seydi Omar Diouf maanaam wàllu programme daara ji xam nga mbir mu nekk dafa am programme comme ni ma ko waxee Seydi Bilal Ndiaye alhamdulilah mu tontu ko tontu ba rafet maanaam wàllu jànginu daara ji maanaam comme heure yi mbir mu ne dafa am heure ndax léeg-léeg ñu génn ci mbedd dajee fi ay taalibe naouzubillah maanaam léeg-léeg tamit am ñoo xam ne dañuy mbubuwoo taalibe waaye nekkuñ ay taalibe dégg nga léegi ndax daara ji tamit am na ay heures yoo xam ne bu jotee seen benn taalibe du nekkati ci mbedd wala maanaam képp koo xam ne daara jee ko njaboote du nekkati ci mbedd loolu tamit bëgg nañ nga indil ñu ci ay leeral alhamdulilah beneen yoon di la nuyuwaat rek man moom li ma gën a ñor rek mooy si nga bés bi nga xamante ne moom lañ jublu mooy 14 janvier nga xamante ne woo nañ ci ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñoo lay woo ci bés boobu ndax bés boobu kese la ñu am ñun amuñu bés bu gën a màgg boobu ñun bés boobu mooy suñu bés ndax dañuy wax ne alxulul quran ahlullah ñun kon alquran kese lañ am amul lu dul alquran kon amuñ bés bu gën a màgg boobu ci daara ji comme ni nga laajte noonu muy ndax taalibe yi nekk ci daara ji ndax am nañ heure yoo xamante ne dañ koy jàng am na waa loolu am na ndax lépp loo xamante ne rek teguñ ko ci temps da ngay gis loraange dafay am su nekkee nag ci njàng bi nga xamante ne dañ koy jàng ci suba si suba si 9h la ñuy taxawal léegi ci suba gi 9h la ñuy taxawal man damay gis taalibe yi génn di yalwaani kon xanaa buñ génnee yalwaani wala nekkul ne comme dañ ne indi leen lii wala yooyu mukk ndax boo xoolee ki nga xam ne dafa war a yalwaani kon xanaa du ñuy dem marché yooyu déedéet Mouhamadou Amine Diouf bëggut loolu moom yelwaan dundalu ko moom yelwaan mënu koo dundal moom dafay wax ne moom lépp lu muy def rek da koy def ngir ñun waaye juralu ko benn njëriñ rawatina tool yi nga xamante ne wax nañ ko lam fay financé wallahi al azim xaaju xaajaatam jëlewu ko fa
lam fay financé pour dafay deewee nga dégg ci waxam mu ne la lii ci lañ ma yaroon ba ma am li ma am kon nag man bëgguma kenn ñëw fi génn fi dem si sa kër samp ëllëg ñu lay say morom raw la kon yoon bañ ko jaarale woon foofu rek lay jaarale taalibe macha Allah nga xamante ne ku ci tegu rek fa lillahi alhamdu Mouhamadul Amin Diouf saani ngay doon waaye doo nekk faasiq doo nekk jaahil ba ilaa yawmi diin kon indil foofu heure bi su nekkee heure bi nag 9h bi la ñuy taxawal 9h bi nag am na benn diir bu ndaw ndax 8h bi soo yeewoo da ngay génn jéem a uti loo xamante ne da nga koy am soo demee nag loolu moom forcé wuñ ci kenn li waay am rek indi ko léegi 9h pile moom 8h45 8h55 da ngay gis ñëpp day fekk ñu taxaw ci biir salle bi balaa 9h0 nga gis ñëpp programme bi seen i téere mën a continuer jàng foofu nag lañ fay jàng mooy seen i raxas bi mooy li nga xamante ne jot nafar bi nga xamante ne jot nañ koo weesu ci loolu la ñuy jàng am na ñu koy jàng ñaari isib ñi ñu koy jàng benn isib ñi ñu koy jàng juróomi isib léegi nag ci loolu la ñuy jàng suñ ko jàngee balaa 10h30 da gis xaaj bi yëpp dinañ tëri suñ tëree foofu sax léegi su nekkee ne loolu balaa 10h30 seen nafar boobu danañ ko tëri léegi nag nafar boobu nekku ne dañ koy def xusuusi mooy jël ñaari isib yoo xamante ne ba abadan moom la ñu xel di tëri waaw kon maanaam bu diggante bi nga xam ne mooy diggante 9h bi ñuy taxawal jàng foofu danañ fa jël am na ñuy jël ñaari isib tëri ko wala isib buñ dañ ko fay tëri après jëlaat bind waaw dañ koy tëri su ko tëree ba pare da ngay jël bind mën ngaa jël bind tëri ko jëlaat bind tëri ko yóbbuwaat bindi 3h bi nga xamante ne soo ñëwee 4h balaa 4h nga tëri nga am ñetti bind ci jour bi nga xamante ne da nga jël beneen bind muy ñeenti bind su fekkee ki nga xamante dafay bind xët mën naa am ñeenti xët su fekkee ki nga xam ne dafay jël xaaju xët mën naa am ñaari xët kon noonu lay demoo ci suba si 3h bi nag soo ñëwee taxaw am na ñoo xamante dañuy tëri seen ñaareelu bind bi ñooy su ñëwee direct rek dañuy jàng dañuy di waxal seen 3e bind bi léegi nag loolu la ñuy xel di jàng ba 4h bi léegi su fekkee loolu nag 3h bi tamit 2h45 wala 2h55 day fekk ñëpp ñu nekk ci biir salle bi léegi 2h55 moom dana fekk ñëpp ci biir salle bi balaa 3h0 ku nekk jël sa téere continuer di jàng loolu 3h bi foofu la ñuy commencé léegi suñ demee ba 3h ba 4h50 da ngay gis dañuy taxaw ñi nga xamante ne ñoo mot a jàpp nga xamante ne jot nañoo mot mukallaf te nekk ci salle bi ñooñu génn dem jàppi ñeneen ñi taxaw di zikaraale di zikar ndax zikar dafa ànd alquran ak zikar benn la léegi nag ñeneen toog di zikar ñeneen ñi jàpp ji suñ ñëwee ñoom ñëpp ñu ànd dem julli suñ jullee foofu nag dañañ ñenn ñi del seeni alwa ñëpp dem bind bind bi nga xamante ne moom la ñu war a bind ci ngoon bi maanaam kon bu ñu wàccee foofu diggante 4h50 nga wax mooy 5h gi dañuy julli kon bu diggante boobu bu ñu wàccee balaa timis a jot dafa am leneen lu ñu fay defaat am na leneen lu ñu fay def ñi nga xamante ne mënuñoo dem ci bërëb yi nga xamante ne sëñ bi sos na ko ndax xanaa la ne sëñ bi lépp lu muy programme yi ci daara ji du ci moom waaye pour defar ñu la pour dimbale amul benn njëriñ boo xamante ne amal na ko ca léegi nag am na ñoo xamante ne dañuy dem ci tool yi dem roose ndax roose boo xamante ne pàkk yu àggut la loolu yaakaar na jërul temps te loolu gaañut kenn mooy wàllu mbind mi ma dégg ngay wax sànq moom laa lay wax kon da ngeen fa duggaat di bind ak yooyu waaw am na dañuy bind ñi nga xamante ne dañuy dem ci tool yi ñoom duñ dem tool yi mukk lu dul dañoo wàcce 12h30 bi ñoom dañuy bind ci 12h30 bi suñ wàccee balaa ñuy yelwaani nga xamante ne suñ ñëwee ci tàkkusaan gi rek dinañ tere seen tool yooyu ñu mun ko roose yi léegi ñi nga xamante ne demuñ ci tool yi nag ñooy nekk bind foofu mun nañ faa bind presque ba zikar jot zikar timis ñu dagg mbind ma dem zikar yi suñ zikaree julli timis après falilahi alhamdu léegi suñ génnee nag ci biir dëkk bi tamit foofu ci 9h ci timis bi ba suñuy noddi gee rek day tombé 9h presque 9h0 mooy 21h bi nga fay gis ñoom ñëpp dañuy ñëw taxaw foofu nag dañuy taxawal dañuy jàng presque dinañ jàng lu ëpp 2 heures de temps ndax soo xoolee 9h bi dañuy jàng seen raxas bi nga xamante ne mooy nafar bi nga xamante ne isib buñ toll mooy bopp isib buñ toll mën nañoo jëlaale tamit beneen isib bu mu dendal ñu jàngaale ko léegi nag boole kook loolu la ñuy jàng suñ ko tëree rek képp ku ci tëree rek da ngay gis da ngay jàngaale sa bindi fajar bi mooy li nga jëloon ci journée bi moom ngay xel di del di ko boole da nga koy boole sa bind bi nga jëloon ci bëccëg bi moom ngay xel di boole di ko jàng ko ba suñu wàccee nga dem reeri suñu reeree tamit taxut ñu wàcc
ndax daara ji njàng moom ke moo fi am da ngay gis da nga demaat da nga jàng ba presque minuit nga door a jógee ko foofu da ngay gis soo ñëwee minuit 30 soo ñëwee ci daara ji da ngay fekk kenn du yëngoote ndax coono xale yi léegi nag foofu da mbind boobu kañ lañ koy taxawal mbind boobu dañu ko taxawalee ci 2 heures la démarré ndax wax nga fi sànq ne ay classe la am ci biir daara ji kon classe bi su jógee 2 heures wàcc 3 heures ki si jógee 3 heures wàcc 4 heures même pas 1 heure de temps nga xamante ne xam nga ne bi nga taree ci suba guddi gi sa nafaru isib bi nga toll jëlaadoon nga bind boobu jàng soo taxawee da ngay gis rek soo taxawalee ci 2 heures maa bi du ma 30 minutes rek li nga jàngoon nga mokkal ko nga tëri ko noppal ki nga xamante ne moo lay jàngal léegi nag moom la ñu xel di def ba 5 heures après ñuy yeete taxawal julli suñ jullee nag ku nekk dëddi suñ xëyee fa lillahi alhamdu macha allah alhamdulilah kon jërëjëf mbokk mi rafet na lool te tegu na si programme alhamdulilah mbir mu amul programme mu ne tabaarakallahu mun naa bañ a yàgg waaye comme daara Mame Modou Diouf seen programme bi rafet na lool yàlla dëgëral leen te yàlla yokk ko sàmm leen te xaar leen alhamdulilah di leen fàttali ba tey ne leen le 14 janvier buñ ko fàtte incha allah mooy bés bi nga xam ne moom la waa daara Mame Modou Diouf am waaye tamit nekkul seen bés waaye dama naan bésu jullit yëpp la ndax bésu alquran la bésu te alquran moom bu wootee ñëpp a war a wuyu si kenn warta des waaye tamit ñëpp a ci war a def seen doole ak seen ñàq waaye alhamdulilah ñu xam ne képp koo xam ne daf na ko dafalu ko Mame Modou waaye alquran kese la ko defal alhamdulilah kon mbokk dañ lay wax ne nga tàggatoo rek incha allah kon ba beneen i yeneen i jotaay incha allah lay tàggatoo ak mbokk yi xanaa man kay li may tàggatoo di wax alhamdulilahi rabbil alamin di ñaanal télé bi nga xamante ne mooy site bi ñuy jël lii yàlla yokk ko ba mu yëg ko amiin yaa rabbi yàlla yokk ko ba mu doon télé te incha allahu yàlla dina ko def amiin bi jaay Mustafa ki nga xamante ne mooy caméraman bi tamit yàlla yokk ko ba mu yëg ko amiin amiin ba mu jublu ci site bi tamit yàlla defal ko amiin amiin yaa rabbi yow mi nga xamante ne presque yaay nu mu tuddati yaay téye micro kii bi site bi journaliste bi tamit yal na yàlla yokk la amiin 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 di ñaanal ki nga xamante ne mooy suñu wasilate ci Cheikhu Tijaani yàlla yàggal ko fi lool wér ak wérde amiin yaa rabbi lu ñuy def nii yëpp moom la lépp su nekkutoon moom amaana ñu mel neneen waaye amul lenn lu du sant ko te ñaanal ko alhamdulilah waaye amul lenn lu du ñaanal ko kooku ñaanal leen ko mu yàgg fi macha allah yàggam fi mooy suñu njëriñ kooku yàggam fi wallahi njëriñ suñu njëriñ la macha allah njëriñu àdduna la ñaanal leen ko yéen ñëpp di ñaan ñëpp ñaanal ko alhamdulilah te amaana ñaan bi nga koy ñaanal sax nekkul loo xam ne da koy jëriñ waaye min ka ilayka la soo ko ñaanalee rek ci yow lay dellu si waaye yal na ko fi yàlla alhamdulilah yàlla motal muraad amiin yaa rabbi amiin axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil jërëjëf alhamdulilah allah kon kay macha allah alhamdulilah Seydi Omar Diouf rafetlu nañ kàddu yi bu baax tegu na ci xam waaye tamit tegu na ci yar ak teggin alhamdulilah ginnaaw loolu Seydi Mouhamed Diouf moom it dégg nañ question yu am solo yi ñëwal nañu si aslu daara ji ak ci rafetu qiraa bi nga xam ne ñu ngi koy def lépp alhamdulilah tegu na ci xam tegu na ci yar tamit alhamdulilah niñ ko bëggee woon sax kowe na suñu njortu macha allah ki nga xam ne mooy tamit Seydi Bilal Ndiaye li nga xam ne mooy question yi ñu ko xam ne moom lañ ko jox mooy nekkin yi nga xam ne daara ji nekki na ko yooyu tamit maanaam liñ ko ci laaj leeralal ñu nañu ko bu baax a baax wàllu dundinu daara ji dégg ngeen mu ne daara ji dañuy bay di dundee waaye dégg nga tamit Seydi Omar Diouf gën na koo leeral nee na ne Seydi Mouhamed Diouf moom bayul ngir ne da si am xaalis ak yu demee noonu comme ni nga xam ne noonu lañ koy rafee tabaarakallaahu waaye day bay ngir dimbale taalibe kon kooku jar na ñaanal li mu wax dëgg la jar na ñaanal moom it ñu ngi koy rafetlu bu baax wàllu programme bi nim ñu ko leeralalee ak wàllu heure beeg yu demee noonu loolu tamit rafet na bu baax alhamdulilah kon Seydi Mouhamed Diouf sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la wax tamit nga nuyonteeg gaa yi tàggatoo incha allah ba beneen yoon macha allah. waaw alhamdulilahi rabbil alamin comme ni ko gaa yi waxee rek tabaarakallah di leen fàttali suñu bés bu mag boobu 14 janvier incha allahu taala même pas 2 mois quelques jours wala 2 mois moom moo ci war a des incha allahu taala di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ni
ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah rek ñu ngi lay woo ci bés boobu waaw di la wax ne bés bi sa bés la ndax bésu alquran la te alquran moom alquran jullit ñëpp la kuy wax ashhadu an la ilaha illallah rek ci nga bokk tabaarakallah mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon plateau bi muy Seydi Bilal ak Seydi Omar Diouf tabaarakallahu ñu ngi leen di wax ne yéen tamit yal na yàlla faylanteeg yéen ci maanaam xuddaamul quran yi ngeen doon liggéeykatu alquran yi tabaarakallahu nga xam ne fii ñu fi toog yëpp ay xuddaamul quran lañ mooy liggéeykatu alquran comme ni ko Omar waxee tabaarakallahu caméraman bi ak yow mi nga xam ne yaay journaliste question bi tabaarakallah question yi am solo yi nga xam ne tabaarakallahu ñoom ñëpp ay xuddaamul quran bu ko defee ñu ngi ciy wax ñëpp daal di woo bés boobu daal moom la ñu am comme ni ko Omar waxee di leen wax ne le 14 janvier lay doon bu ko kenn tardé incha allahu képp koo xam ne bëgg ngaa dégg alquran bu neex wala nga bëgg a dégg maanaam ay discours xam-xam yu set wecc yu teg ci xam-xam yu tegu ci xikma ñu ngi lay woo ci bés boobu di leen wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah alhamdulilah jërëjëf sëriñ bi ba tey rafet na ñu ngi lay nuyu yow it bu baax a baax tabaarakallaahu am na solo ay ko macha allah ba tey si Seydi Bilal Ndiaye dégg nañ tamit question yu rafet yi yu am solo yi nga xam ne wax nañu ko yi nga xam ne posé nañ ko mu tontuñu ko ci gën saa rafet ak tontu alhamdulilah ba tey sëriñ bi ñu wax la nga tàggatoo ak mbokk yi tabaarakallaahu ba yeneen i jotaay wa alhamdulilahi rabbil alamin tàggatoo bi yaakaar naa du leen lu dul sant leen gërëm leen rek yéen ñi nga xamante ne yéen ñi ñu invité woon fii tabarakallahu dañu may yàlla ndax xam ne lii moom mbiru yàlla la ku koy liggéeyal du doon neen kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen di gërëm waaye di sant suñu sëriñ bi Mouhamadul Amin Diouf mu nga xamante ne tabarakallah bu ñu toogee fii tey mën a wax ginnaaw yàlla moom la ndax xam yaakaar naa ne buy ñëw fii boobu yàlla dogaloon na tabarakallahu waaye tey ji itam tabarakallahu kon daal ñu ngi koy ñaanal bu baax di koy ñaanal yàlla yàlla sàmm ko xaar ko wutu ko te dimbale ko lépp loo xam ne moom la bëgg a liggéeyal si lislaam yàlla dooleel ko bu mu lu kawe njortoon amiin ginnaaw loolu itam ñu ngi nuyuwaat suñu xalifa Bachir Diouf nga xam ne tey moo fi toogal Mamadou Diouf radiyallahu anhu di koy nuyu baax di koy ziyaara ak mboolem waa Fambaara yëpp tabarakallahu ginnaaw loolu itam site bi TV Junudullah tabarakallah ñu ngi nuyu baax di leen ziyaara itam di leen di wax ne si lu ñuy def am na solo macha allah yàlla leen yàlla may ay télé amiin yaa rabbi tabarakallah li ngeen def ni maanaam am na solo am na yeneen site yu fi nekk yoo xamante ne maanaam ñu ngi fësal leneen loo xamante ne neexul yàlla waaye yéen tey jii nii lu dul mbiru yàlla rek ñorul leen kon nag li yàlla ngeen di liggéeyal dal na leen yàlla fay tabarakallahu ginnaaw loolu itam ñu ngi nuyu daal suñu mbokk invité yi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ci plateau bi Mouhamed Diouf suñu Omar Diouf ak Abdoulaye Dieng tabarakallahu ñu ne ñëpp daal ziar leen bu baax a baax macha allah di leen di fàttali suñ bés bi nga xamante ne mooy 14 janvier nga xam ne daara ji amul bés bu ko ëpp 14 janvier moom lañ am ba nga xamante ne tabarakallah lépp loo xamante ne am neen ko si alal am nañ ko si mën-mën am nañ ko si leneen ak leneen si bés ba lañ koy xëpp daara ji amul bés boobu bés boobu kon àdduna Sénégal fépp koo xamante nit mu ngi fa di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo nga ñëw teewee ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah jërëjëf sëriñ bi ba tey macha allah kon dañ naan li duuf ci nag bi dafa xajul ci cin li rek waaye bëggoon nañ sax mu ëpp lii waaye alhamdulilah rafet na bu baax ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax di ko ñaanal yàlla fan wu gudd loolu ànd ak wérle tabaarakallahu di ko wax ne liggéey bi rafet na gàcce ngaalaama alhamdulilah site bii di TV Junudullah ñu ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi koy seetaan waaye képp koo xam ne mu ngi ñuy bégee rek jàppal ne nuyu nañ la ziyaare la bu baax a baax alhamdulilah di leen wax nag bu leen di fàttee di abonné te partagé ngeen xam ne loolu mooy gën a yombal liggéey bi di fàtte xalifa ba di Bachir Diouf Seydi Bachir Diouf ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla fan wu gudd loolu wax ànd ak wér la alhamdulilah wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin